asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu njiitu kër gi mooy Hadj Bougane di ko ñaanal yàlla yokk ko jàmm. ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ne ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. tey dañ ñëwoon si émission bu am solo muy mi mu am solo ngeen koy dundee toujours te ñu bëri di réere ay njëriñam muy soble njëriñu soble. soble dafa nekk lu doy waar loo xam dafa bëri antioxydant te bu ngeen déggee antioxydant mooy protéger nit ki si li wax les radicaux libres yooyu nag moom mooy daanaka mooy tax nit di gaaw a ay cëram di gaaw a sonn di gaaw a yàqu di gaaw a màgget. bu ngeen gisee tey feebar sida bu ngeen gisee muy rey li waral muy rey mooy radicaux libres yooyu te lii neutraliser radicaux libres mooy antioxydant te soble am na ko ba doy. am na vitamine C am na vitamine A am na vitamine B1 am na vitamine B2 am na vitamine B5 am na vitamine E aussi bu ngeen gisee ñuy digal surtout ñuy bëgg seen teint rafet ñuy jël soble looloo tax. nekk na loo xamante ni hypoglycémie la boo amee diabète di jël soble lu bëri sa suukar du gaaw a yéeg te boo dee consommer soble lu bëri nekk diabétique doo gaaw a am li ñuy wax rétinopathie diabétique feebaru bët yooyu dal ñi am diabète du la gaaw a dal kon ki am diabète nay jël soble lu bëri. bactériostatique la dafay xeex ak yenn xeetu bactéries yenn xeetu jàngoro yi yenn xeetu microbe yi nekk na loo xamante ni aussi dafa am une action diurétique bu nga gisee bu nit amee jafe-jafe pour saw ñu naan la jëlal soble di ko lekk dafa lay sawloo looloo tax jëlal boo dee amee jafe pour saw rek jëlal soble nga fay ko ba mu sew xooj ko si kaasu ndox bàyyi ko si mu yàbbi lu mat waxtu nga segg ko naan nga xool si saa si da ngay saw. dafa nekk loo xamante ne aussi daf lay dimbali protéger système cardiovasculaire boo koy lekk lu bëri sax problème xol du la gaaw a yëpp day raxas cholestérol bi di dindi graisse yu bon yooyu. lekk na day tax sa aussi day du am kayo du dajaloo dafay yokk sperme maniwu day yokk désir aussi boo dee kuy consommer soble lu bëri li muy am jafe-jafe pour yëg am bànneexu sëy du bëri day am bànneexu sëy nu mu ko bëggee ndax soble si day yokk plus désir am envie am da koy yokk kon jigéen ñi am jafe-jafe pour am bànneex wala góor ñi sëy duñu yëg dara nañuy jël soble lu bëri boo dee moo tax gars yi naari suñ bokk naari ba ñu lakk souvent yàpp di si boole soble lu bëri surtout soble bu ñorul boobu moo gën a ti baax encore soo amee même doomu soble yi muy jiw wi nga wal ko mu nekk sunguf di ko boole diw xabar soda ki am jib buy soo commencé nga koy defal dafay wàññi progression jib boobu ki commencé leel it baax na bu ko dee def yàlla mën na ko dimbali mu dimbali fin na leel boobu du gaaw a yokku ki am jafe-jafe pour dégg aussi bu dee jël soble lu bëri wala muy jël ndoxu soble bi di ko def si nopp yi tuuti dafay yokku dégg-dégg kooku ñiy bourdonné aussi doomu nopp yi sab di riir bu ñu ko def yàlla mën leen dimbali ñëw loolu mën a antu boo dee sëqët aussi del jël soble day faj sëqët moo tax ñun la léeg-léeg booy sëqët sax jël benn doomu soble nga xar ko fanaanoo ko sa wet rek nga bàyyi ko guddi mu fanaan boo xëyee dafay da ngay tàggu sëqët soosu lu am solo la. boo amee hémorroïde aussi baax na si muy jàngoro Kajoor jëlal benn doomu soble nga fayal ko ba mu sew xooj ko si kaasu ndox bàyyi mu yàbbi ay waxtu nga segg ko naan lu mat waxtu rek 1 heure temps nga segg ko naan si kàttanu yàlla dafay lay dimbale da lay soulager ba nga mën dem douche normalement te boo doon am saignement da koy arrêté aussi bu doon metti aussi da koy daal di arrêté. ñi am problème aussi pour seen karaw di ruus nañu jël ndoxu soble boobu diwu soble bi di ko boole karité di ko def diwu bopp si kàttanu yàlla seen karaw dafay sax nuñ ko bëggee. kon suñu tënkee ñu wax ni soble nekk na loo xamante ni lu am njariñ la boo ko doon lekk. boo dee diabétique yàlla mën na dimbali sa suukar dootul gaaw a yéeg feebaru bët boobu ñuy wax rétinopathie diabétique du la gaaw a dal aussi boo ko dee jël te ñàkkoon envie bi yëg-yëgu sëy da nga ko am boo amoon maniwu bu néew aussi dee jël soble bu bëri dana la dimbali antioxydant la aussi daf lay dimbali ba renforcer système immunitaire kon soble daal def naa lu si nit ñi wax am na lu ñu bàyyi. boo gisee ko xam dafay seere aussi daggateel benn doomu soble nga def ko si kaasu ndox bàyyi ko mu yàbbi 1 heure temps nga jox ko mu naan soo gisee ko am jafe-jafe pour saw defal même procédé boobu si kàttanu yàlla dina saw nu mu ko bëggee. kon loolu mooy li ñuy wax njëriñu soble ñëw si question yi nit ñi indi tey ku njëkki def nii man daal dama doon utiliser fenugrec bi depuis bi ma ko déggee nii nga wax ko gis ni samay ween jug na normalement am na taxawaay am na jëmm mais may laaj nag ndax bu ma bàyyee fenugrec boobu ndax ween yi dafay delluwaat non ween yi moom li ñëw yaa ko moom. loolu moom ñëw na ba noppi dootul dellu waaw xëy na nga am yeneen problème daal wala ngay nampal yu mu wàcce waat sa ween mais li nga xam ni ñëw na moom
moom yaa ko moom ndax fenugrec rôle bi muy joué mooy dafay remplacer rek hormonologie bi maanaam li nga manqué woon muy oestrogène ba ween yi mën a développé moom lay joxaat yaram bi ba ween woowu développé kon bu ñëwee ñëw na. ñaareel question bi kii def ni du ma gis crépuscule bu commencé lëndëm daal dootuma gis ma bëggoon si tegtal def naa am na génn góor gu ma si joxoon tegtal bu yàggul ñëwaat na ba sama bureau ne ma ginnaaw yàlla daal la ma ko tegtaloon moo tax muy gisaat léegi si lëndëm loolu laa lay tegtal nii rek muy nga wut ñaari xob yi ma lay bëgg a jox benn bi mooy xobu ngoollañ lu am solo la ak xobu xurel boo amee xurel ak ngoollañ mooy la Ximena americana nga tibb fu nekk sa loxo baxal ko si liis ndox bu commencé bax da nga si sëgg di ko suuroo di jël vapeur yi boo si suuroo lu mat 10 minutes nga denc ko di ko sëlmoo di si xool suba ak ngoon si kàttanu yàlla boo ko dee def yàlla mën débli ba sa gis-gis boobu ñëwaat ñu leen tàggu fii